yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer mbokki murid yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen balwaax di jottali li nuyoo sëriñ bi sëriñ Amdi Moodu Mbenda ndax moom lañ fi teewal moo noo ko fi sant Fall te teew fi rek sëriñ bi nga fi teewal ñoo ngi nuyu ñëpp. sëriñ Abdou Mbacke Ndaw ñu ngi lay fay nuyoo sëñ baa ngi lay fay nuyoo ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal ci jëf yi ngay jëf te di ko jëfal Cheikh Ibra ndax poste bi rek dafa doy sëkk jëf waaye taxul nga baax sëriñ bi doon wax léegi di ba nga nekkee maire waaye yow maire taxul di jëf su la taxoon di jëf kon lii nga def doo ko def loolu nga wax ni sëriñ dee ma tax di jëf rek moo la tax di jëf te loolu xam nañ ci lu bari njabootu maam Cheikh Ibra gi nag ñun ñëpp war nañ laa delloo njukkal ndax nit ku ne ka bëgg ka mu bëgg war na koo bëgg te sëñ Abdou Mbacke mi bëgg Cheikh Ibra moo tax muy jëf ci moom jëf ji muy jëf xamit ne bëgg gu Cheikh Ibra bëgg Serigne Touba looloo tax muy jaar si ci moom ngir bëgg am ci li ko Serigne bi defal kon ñun ñi nga xam ne dañ fee nekkal Cheikh Ibra bokk ci deret ji ak ñi nga xam ne dañoo ñàkku si di taalibe ñun ñëpp war nañ koo delloo njukkal njukkal nag weesu mënaluñ ko dara waaye dañ ko ñaanal ci Cheikh Ibra mi ne am lu dul moom lam bëgg moo ko xam yal na la gën ci moom yal nekk ko sëriñ bi defal ci barke Cheikh Ibra bi tax mu def am nañ mbégte lool ci yow ndax ku ne jaar nga fi te lii amulu ko nga amal lu ko ba noppi tudde ko maam Seynabou Ndiaye loolu rek dafa doy damay wax bis bu ne ku fi ñëw dama leen naan parce que leen fa fajo ji ndax turu yi jar na di fa dem di fajo ji ak ka yor poste ba nga xam ne moo ko jëkk a seere di soxna jaara kon bu fekkee ni sunu murit dëgg la waru na ko fee romb di faj ji fenn ma ne sama waa kër ku ma déggal doo ko romb ndax lu ne mën naa ne ci biir kon sëriñ Abdou Mbacke donc yëpp a ngi lay sant di la ñaanal di la gërëm ci sa jëf lii nga na fi ci dooleel itam nga xam ne guddi léeg-léeg malaat day am boo xam ne bii ni xëy na matuwaay yi ca war nekkagul fii ci poste bi kon day jar ñu teg ko ci dara jàllale ko te léeg-léeg man ngaa téléphoné Mbàkke dispensaire ba lu libre lu mën a ñëw jël si kooko du fa ne taxi yi dañu am waxtu boo xam ne yii mën nga leen a woo boo amul seen numéro sax mën nga leen a bañ a jot nga indil lu lii nga nu indil nga xam ne boobu jafe-jafe moom saafara woon na xanaa leneen la ñuy wax kon ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm waaye sant yi ngërëm yi yëpp kat ci sëñ bi la bàyyi ko ndax moom moo la sañ a sant moo la sañ a gërëm moo la sañ a ñaanal waaye nu dañuy sàkk ci li mu yor rek ndax moom la nu am ñaanal la ci fa nga bëgg a yegg yàlla na nga fa yegg ci barke Cheikh Ibra am nañ ci yow mbégte lool ni na war a def nag mooy moom itam ak bëggam na doon sunu bëgg fu nu ko déggee na doon sunu bëgg nit kat day gore te warul noonu na nga mu gën noo gore
li nga bëgg te muy la gën ci yow yàlla nañ la ko defal ci barke Cheikh Ibrahima waaw mu ne nag déggee loolu boobu fexe leen nag boobu nu gën a gore rek fu nu fi dégg ak bëgg soxlaam nañ ca taxaw ndax moom kat lim man def na ko lim man def na ko de te Cheikh Ibrahima tax mu def ko ñii fi ne bu leen di weesu poste bi dee leen ci ñëw di fi fajoo si poste maam Seydou Ndiaye ku fa ne soxna Jaara murid bu rafet njort bu ne war fa nangoo dem di fa faj jërë ngeen jëf. sage-femme poste de santé Palen. mbégte ak kontaante rek la ñu am wax dëgg yàlla am nañu mbégte ak kontaante parce que ambulance bi moom il est venu à temps en tout cas parce que dañ doon am problème jafe-jafe pour évacuer maladie des fois boo amee par exemple une patriante bu ñëw ay xaaju guddi mu am problème nga war ko évacuer au niveau centre de santé duñ doon am moyen d'évacuation des fois dañuy toog woo ay ak taximan ñu ne la instant bi dañoo tëdd dafa guddi des fois ñu woote centre de santé pour ñu yónnee ñu ambulance loolu yëpp day jël temps day yeekal prise en charge bi wax dëgg yàlla ambulance bi moom lu ñuy def lu dul rafetlu ci acte honorable député bu mu def parce que c'est quelque chose boo xamante c'était une demande sociale en fait pour permettre la prise en charge mu mun a jël malade bi arrivé à l'hôpital à temps mun ko jël à temps. ndax am na ay jafe-jafe yu ngeen am ay manquement ci poste bi. waaw benn jafe-jafe la ñu am ci poste bi pour mooy nekk kii maternité parce que là benn salle la ñu am benn salle la ñu amoon nga xam ne salle bi benn lii moo fa nekk lii bi nag bu fekkee ñaari malade ñëwandoo pour bëgg a accoucher doo mën a jël ñaar yëpp parce que benn lii kese moo fa am benn rek nga mën a jël bàyyi évacuer keneen ki léegi nag ñu ngi ñaan honorable député mu tabaxal ñu maternité mais nee na d'ici un mois incha allah maternité bi dina taxaw ñu ngi koy rafetlu bu baax di ko ñaanal tamit gudd fan ak wér fu mu bëgg a yegg yàlla yeggale ko. Palen day dëkk bu mag day quartier bu mag a mag li fi ne ci mbooloo dafa jéggi dayoo moo tax bi ñu nekkee maire Mbacké ñu tabaxaloo leen poste de santé wante aussi ñu réserver fi espace bi yaatu pour ëllëg ñu mën fi tabax maternité tey nag andil nañ leen ambulance médicalisée pour jàppale poste bi pour ñu mën a def ay évacuation sanitaire au niveau du centre de santé mais aussi dool nañ ci groupe électrogène bu 6 kVA boo xam ne dana permettre à ce que bu courant coupé mu mën a am courant pour mën a continuer seen liggéey ndax courant bi dafay instable ndax jigéeni wéeru yi xam nañ ne li ñuy loro bari na te lu ëpp problème de transfert da ci bokk muy ambulance kon moo tax ñu indi leen ambulance boole ci groupe électrogène bi déglu nañ tamit doléance yu bari wante ba ci ëpp solo mooy li nga xamante ni mooy maternité wax naa leen suñ gàmmoo ba pare dinaa indi suuf naa indi ciment naa indi fer ak xeer bu defee ñu tàmbali liggéey bi main d'œuvre bi Baye Fall yi ñoo koy assuré ndax Baye Fall yi yàlla dogal na ay jumtukaay yi Sëñ Tuubaa la moo tax seen biir am na carreleur am na maçon am na ferrailleur am na plombier am na lépp kon segam Baye Fall jumtukaay yi Sëñ Tuubaa la te corps de métier yëpp am nañ ko comme niñ liggéey ko Sëñ Tuubaa gi noonu laa bëgg ñu liggéey ko dina andi matériel bi Baye Fall yi songu liggéey bi ñu liggéey ko beneen mu jóg fi ñu intégré ko jébbal ko sëriñ bi jàll ci leneen. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer